internet Iba Kane TV ñu ngi toog ak Père Bathie Seras fekk ko entraînement Bathie Seras tey entraînement bi saf na sàpp wala. waaw saf na sàpp. mais safagul nekk après mais entraînement de. waaw. da nga gëj a entraîné xanaa. waaw maa ngi entraînement chaque jour maa ngi entraînement. chaque jour maa ngi entraînement fii. chaque jour waaw. chaque jour yaa ngi entraînement. waaw. mais question bi gars yi yëpp di laaj. retouru Bathie ndax ren dinañ espérer nañ ko. parce que toog wax naa ko ñu bëree bëri. waaw laaj naa keroog rek bi ma ñëwee stade loolu laa la laaj. combat laay laaj. waaw mais du ma dem si kër promoteur yi du fëgg. dëgg la. xanaa garçon bu ko déggee. papa garçon bu ko déggee war na si jàpp. wala yeneen promoteurs yi. war nañ see jàpp. dëgg la. laaj naa ay combat yu combat. gars yi dañu maa joxul combat. lu ma si mën. Iba Kane waaw. tey sa yoon kan la tey foo sa retour kan la war a nekk. waaw xam nga yaa ngi wax sa diggante ak Zoss. waaw Zoss soxla naa ko trop bu ñu ko joxoon dama koy jël si saa si waaw. maag Zoss waxtaan nañ si bu yàgg. waaw avant lamb yi passé yëpp. ay 2 ans waxtaan nañ si. waaw xam nga war a jël combat bi mais amuñu promoteur bu ko tëgg. dëgg la. waaw mais yow daal retour bi bëgg nga ko ren. damaa bëgg a bëri Iba bëri alxuraanu karim li ma la wax bee passé stade. waaw loolu laa lay waxal. moo tax may ñëw entraînement. waaw moo tax may ñëw ni entraînement. damaa bëgg a bëri instant yii nii. nga bëgg bëri sa yaram mooy laaj lamb. moo koy laaj damaa toog. waaw xam lamb li muy dawee. waaw xam ñi siy bëree. mais ñaata lamb moo fi am. bari na man mosuma niil de. déedéet. yàlla mooy dogal loolu damay ñëw nga ba daan ma wala ma daan la. waaw mais mosuma samp ay mbir booy li nga waxee sànq rek. damay affaire sa indo bi. waaw ñëw. dawal kaboy. gars yi ñoom kaboy nañu kii. buñ texee si stade bi. waaw bu ñuy bëre. dawal indo bi loolu la demee quoi loolu laa lay wax. te damaa xoolaat laa bu baax a baax xam nga ma xoolaat leen ni ñuy bëree. ñi si bëre yëpp ma xool seen combat yëpp. ma xam ne instant yi ni moom xam nga su ma ñëwaat si làmb dina garaaw trop léegi lu bëree bëri tam bëgguma ko wax quoi. li nga toog juróomi at lan nga jàng si làmb. wax naa loolu laa moom laa lay wax ni xam nga bëgguma wax quoi bëgguma wax yenn wax. waaw mais il faut ñu xam nga waxtaan tey waaw nañu waxtaan xam nga stade yi. aja gaynde incha allah day tane wax waaw Iba Kane waaw li ma toog 6 ans laa toog bëriwuma. waaw mais am na mbër yoo xam ne toog nañ 4 ans. 5 ans sax bëriwuñu. dëgg la. loolu moom du ma si wax xam naa lu mu demee xam nga li ma gis si làmb li ma bëriwul lépp. dama gis am na mbër yoo xam ne ajoon nañ si làmb ji bëgguma tur ay tur mosuñu ma aj. mosuñu ma interdit stade. sama bëri damay bëree pare. su ma bëree pare suñu ma daanee. su ma daanee damay tourné waat ñibbi sama biir kër. laay ñibbi. mais lamb li si am fan yii yëpp. comme li ñu mën a waxal chaque jour ñaan Bathie nangam sangam. mooy ànd ak bandi di ànd ak nangam sangam. ñu ngi koy gis si lamb yi yëpp maa ngi ko si gis. gars yi ñu ngi sàcc scooter yi. di sàcc lépp. lamb ak dama ko ba yàgg a wax tam lamb ak loolu mu ñoo ànd. da ngay gis sax nit ki ngénte koñam. waaw koo xam ne bool la fay wut. wala mu fay wut lu mu yóbbu foofu si ngénte li lamb tam noonu la. loolu la demee. léegi nag man ba may bëre gars yi waxal nañ ma lu nekk. mais lu tax ñu la doon étiqueté bandi bi. moo ma jaaxal de. mais yow loolu lan la. ah moo ma jaaxal Iba Kane yow laa koy laaj lu am yëpp nag. journaliste yi ñoo koy def. journaliste yi mun nañ defar mun nañ yàq. si journaliste yi la. journaliste yi mun nañ la defaral mun nañ la yàqal. waaw man nag ku ma xam loolu lu mu la yàqal moo ëpp. comme lu ñu la étiqueté bandi nii. waaw loolu tamit yàqal na ma si beneen côté. waaw mais ba ma toogaatee si côté làmb ma toog nii. waaw damaa gis loolu di dawaat si biir. làmb ji damaa bëgg a tudd. tur ñu bëri ñu ngi leen di wax fii kuy bëre. bëgguma tudd tur bëgguma tudd seeni koñ. waaw ñu bëri ñu ngi leen di wax. booy ay bandi nañ ñii bandi nañ. loolu la nañ doon wax si man. même mbëri yooyu ñuy tam sax ay bandi ñooñu duñu ay bandi de. mbëri bu ñu xasee ba bëri. bu ñu daanoo seen oto bu leen indi nañuy dugg. dem wàcc yàqamtee simi seen ngemb fan nañuy dugal seen kër nañuy jubal. du ñu xam lu xew si stade bi. man sama làmb yëpp nag noonu la demee. musuma bëri su ma daanoo damay dugg si oto bi. ñëwaat suñu kër suppeeku ñi may seet si ñëpp sama kër nañ may seetee. mais léeg li xew si tibiti yëpp.
man nañ ko doon kii man loolu lu dëgg te loolu moo am si lamb ji ba léegi lamb ji passé nii bee passé ñu ngi koy wane si kóol yi ñu ngi koy wane si kóol yi dëgg la ñu koy wane si kóol yi ñi ni jël instructeurs yi jàmbur yi di si jël lu nekk ñu ngi ko si jël loolu nag moo dafa agression yi vol yi dafa gën a yokk waaw loolu laa la wax yow nga bëre ah waaw loolu laa la wax de barke alxuraanu karim man ba ma gëjee bëre yàgg na 2016 laa gëj a bëre ba léegi waaw lu bëree bëri am na si lamb ji loolu laa lay wax yow si lamb ji nga nekk xam nga lu si am si lamb ji léegi ñu ñëw sa carrière lu tax sa carrière jékki-jékki rek waaw Iba Kane moom lu moom fu ma wax mun naa si wax tuuti mais fu ma waxoo foog mu amaat lamb waaw mais lan moo waral loolu waaw loolu laa lay wax déglu loolu la man la journaliste waaw day yéegal journaliste day wàcce man bëgguma tudd tur nag loolu laa lay wax Iba Kane dëgg la xam man yàgg naa si lamb ji waaw yàgg naa si lamb ji depuis 2004 ba léegi maa ngi si lamb ji 2000 kii bi di jot lay kii lay mot 20 ans musuma yàq lamb musuma si dugg yàq lamb si gars yi la rek gars yi ñoo may wax lu nekk man sama lamb li ñu may fay suñu ma ko fay avant may dem stade yëpp laay may waat jox ko doomu aadama yi su ma jugee si lamb ji waaw avant ñu may fayal sama lérica am na ñoo xam ne dañ may topp seen xaalis yoo xam ne dama leen ko ameel pour dama leen a leb pour dooleel waat ko si sama lamb su ma jotee sama lérica si nit ñi laa koy defaat wallaay def di agressé di def yenn affaire yi loolu nekkul si man kon nañu doon jiiñ tamit agression non jiiñ ñu ma agression comme loolu lañ ko doon waxee quoi xam nga bàcc yi mooy ànd ak kii nangam sangam loolu laa lay waxee quoi mais est-ce que mën nañu léegi ñëw sa départ bëre bàcc la moo ko dugal si làmb est-ce que mën nañu xam lan fan ndax da nga ko nàmp wala lan moo la dugal si làmb damaa mën a bëre waa Pikine yëpp xam nañ loolu waaw léegi instant yi moom bëggatuma wax di tudd tuuru nit waaw mais bu nekkee Pikine maa la ko wax fii nga dégg ko waxoon naa la ko ay temps sax waaw maa la ko waxaat fii nga dégg ko li ma bëre Pikine benn mbër bëri ko Pikine lu mu toll yëpp lu ma def si làmb li ma si bëre benn mbër mbappatu ko barke alxuraanu karim wax ñu sa jaar bu baax waaw man kay su ma jaara su ma la waxee damay delluwaat rek ginnaaw loolu laa lay wax quoi 4-5 mbapat yooyu jaar rek ñu pousse après dugg si lutte avec frappe dama la si wax ma wax la ñaata mbapat laa jaar dama la si wax ñaata mbapat jaar naa mbapatu Parcelles waaw jaar naa mbapatu Jules Balde waaw jaar naa Yaraax waaw Yaraax kon ñoom booy boobu di bëre sax loosoo mu ngi may dégg nii jaar naa koñom bëre fa daan ñëpp jaar naa yeneen nag yeneen li ma lim dafa bëriwul quoi li ma bëri si mbapat kenn bëriwul ko Pikine maa la ko wax fii nga dégg ko mbëri bu ñu ko déggee ni ne ah kii li ma wax ni dëgg la bëri alxuraanu karim mbooloo bi foofu la commencé toog waaw dama yàgg bëri nag xam nga Seras waaw Seras li mu toll ñëpp Seras ay Géant rek booy wër Géant waaw demal Seras Seras la ñëpp ëppee mbëri ñu ngi foofu comme ni ma ko doon waxee ay temps ay ñoom Tyson xam na baxaw chaque jour mu ngi doon kii ñoom Baboy ñoom Pape Cissé man damaa nekkoon booy nekk xale bu ndaw di leen seetaan ni ñoom ñi bëre ma fay bëre nag di bëre ba jaaxal waa Seras moo la ñu tuddee ma Bac Seras damaa mën a bëre nag dama lay wax rek yàlla mooy tegaate lu ko neex yàlla mooy tegaate jaamam lu ko neex yàlla mooy tegaate jaam lu ko neex damay nangu yàlla li ma teg yëpp dama si sant yàlla rek moo mun a teg li nekk si man yëpp yàlla moo ko def si man li ñuy wax ci bàtti bëriwul ak nangam sangam yàlla moo ko def si man yàlla bu neexoon yàlla suba wala gannaaw suba damay am combat dëgg la damay bërewaat yàlla dafa def ma mun a bëre damaa bëree ba ñëpp xam ne ñoom Fuuta bu Seras waaw Fuuta xam nga ñoom xam nañ ñoom Fuuta xam nañ ni booy xam nañ ni man damaa mën a papa sa kii Tafa Sow magu Baboy Tafa tamit sotil Baboy xam na ni man mii damaa mën a bëri loolu laa lay wax loolu nag mënu ma ko wax kii Balla Beye numéro 1 taxaw na ne bàcc moo fi mbër ñoom kaddi gi waa Caaroy géej sam wax nañ ko su ma la waxee ñu koy wax nangam sangam mooy loolu waaw gars yi dañ maa kii daal mooy loolu quoi nga toj mbapat yi ñëw dugg si lutte avec frappe sa premier combat lutte avec frappe man ak Cheikh Diop loolu man ak Cheikh Diop bu Caaroy gi waaw boobu Cheikh Diop amoon na lu mot ay juróom-ñaari combat xaw ma juróom-ñetti combat juróom-ñetti combat yow moom moo ko daal waaw ñu jox ma ko ma daan ko. nga daan waaw mooy loolu. ndeysaan mu ne victoire bu la marqué. waaw mu ma marqué waaw. mooy sama premier combat première victoire. waaw coow li gën a bëri. waaw nga jóge foofu dugg fan. dugg si kii nu mu tudd tam nekk Guédiawaye. Xalifa Ngiraan. men ma gë bëree ak moom. waaw bëri bu métti. Xalifa Ngiraan ku baax. moo nekk noonu sama combat ak Tafa Gueye da see jàpp. ba léegi maa ngi moom ñu déggante.
ñu bëri stade Pikine ma daan ko foofu. waaw xam nga. loolu laa lay wax rek Ibra Kane. xam nga li ngay wax nii bàcc la moo ko fay si làmb ak la moo ko fay. ma sama làmb yi ma daan yëpp gars yi dañuy bañ comme Zos nii dama ko daan ñaari yoon laa daan Zos. boo xoolee kaset ba léegi ñu ngi koy xool nii. Zos ñaari yoon laa ko daan. si kalaaf bi ñoo si kalaaf bi laa ko dóor mu daanu. waaw tëggaat sama combat ak moom. combat boobu ñetti li jël la am. moom benn jëli moo ko moom man ñaari jëli maa ko moom. dama ko dóor wañ bopp bi tuur. ma ne arbitre nii arbitre bañ. ma faqaat ko def ko 4 appuis yu leer nañ. tey loolu gars yi nee nañ 4 appuis boobu jël la. waaw Zos def 4 appuis ba def nii. may sigg di xool arbitre di xool di ko xool gars yi di ko bàyyi muy bëri di bëri ba daan loolu laa lay wax am na yoo xam ne que bëgguma ko wax dama bàyyi lu bëri dama ko bàyyi wax li ma bëgg daal instant yi mooy combat. ma wax la benn wax. waaw jili ba ma ko jaane dañoo bañ. jili mbay dañoo bañ. waaw ma ñëwaat daan Tafa Gueye. gars yi bañ. barki alxuraanu karim. sa combat ak Tafa Gueye stade Demba Diop. voilà daan naa ko 3 fois laa ko daan si combat boobu 3 fois. gars yi dañ ci bañ quoi. loolu nekk mënu ma si dara. te boobu tamit xale laa mënu ma si dara quoi. mais sa diggante ak Balla Gaye mois de juin stade fees midi. stade Iba Mar Diop fees man loolu moom mosuma ko gis. waaw dama koy waxaat nii pour Aziz Ndiaye dégg ko Aziz Ndiaye. waaw oui maa lay ziare bu wér a wér. waaw di la ndokkeel di la jox sa wàccuwaay bu wér a wér grand bu baax nga. mais Aziz Ndiaye moo tëggoon làmb jooju dañ si doon déggante Aziz Ndiaye lu ma si waxoon daal dama bàcc bis mi ngi tey. moo ko wax de. man bëgg may wax même su ma bëree su ma bëriwul ak baax na moo tax waru may wax quoi. moo ko wax ne bàcc bis mi ngi tey bàyyi naa tëgg làmb. tëgg làmb mais dafa ñëwaat si làmb ji tëggaat làmb xam nga daal affaire yi mooy loolu daal moo tax bëgg ma wax quoi. ah affaire yi mooy loolu. sa combat ak Balla Gaye boobu. waaw coow li bëri. waaw. coow li bëree bëri xam nga ma bëree Balla Gaye mu daan. la après foofu la sa carrière commencé. non commencé sax yàq foofu. waaw boobu dañ maa dugalaat si. claf bi. nga yor Boy Sey. ma bëree ak. Papa Sow Zos. waaw Zos. ma daan Zos. bëreeg Balla Diouf daan ma. waaw mu bëreeg ak Boy Sey daan ma. waaw te maag Boy Sey ñoo xamante woon quoi. mais lamb instant yii nii mënu ma si wax waaw su ma demee su ma yàlla mayee gudd fan ak wér gu yaram. ba ma jëm mag tuuti dinaa wax lii dem si lamb mais instant yii mënu ma wax. waaw. sa dernier combat nga jëlee fa defet. waaw depuis boobu ba léegi laa gis stade. xam nga nag wax moo baaxul quoi. waaw loolu moo baaxul. ba ma bëreeg gas ko ba pare du ma la nëbbale. lu bëree bëri laa si perte lu bëree bëri samay oto. sama terrain lu bëree bëri laa si perte. lu tax nga perte loolu yëpp. mais du ma la wax boo xamul xam nga làmb lu siy nekk xam nga ko ba ma bëree kii ba pare. du ma la ko nëbbale. billaahi wallaahi tallaahi barki alxuraanu karim lu mat 19 sax moo gën sama yaram. 19 sax moo gën sama yaram barki alxuraanu kii xam nañ ko ni ñuy wax. nga bëree ak Zarko. ba pare. loolu sax jarul ma koy wax barki alxuraanu karim billaahi wallaahi tallaahi barki alxuraanu du ma la ko waxatal alxuraan laay wax de billaahi wallaahi tallaahi barki alxuraanu karim 19 sax moo gën sama yaram lii yëpp ay sax la sama kii yeeg sama kii yëpp sama lii sax am na sax yii sax barki alxuraanu karim billaahi wallaahi tallaahi barki alxuraanu karim ma persi ma lu bëree bëri ma perte sama oto loolu yëpp nga jaay ko pour mën faju. waaw barki alxuraanu karim billaahi wallaahi tallaahi dañ la mystique. non waxuma la dañ ma mystique man loolu xalaatuma ko buñ ma mystique doon xam nga yàlla mu ngi may def ni may dund. waaw maa ngi nii di wax temps yii passé feebar naa fi. waaw gars yi wax nañ ni nekk sama feebar man damaa génn wax ko benn journal sinon dama ABC wala dama choléra te benn médecin waxuma loolu man xaw ma kam moo ko wax loolu wax naa ko yéen journaliste yi ku ko wax moom boobu la ko waxee rek kooku fekkul sama feebar. fekke naanu. boo waxee na bàcc dafa nangam sangam xamul lu ma dal. kon mosoo am AVC dara mosul. demal nga laaj ko médecin yi man maa ngi wax nii may wax. kam moo faj ku AVC kay dina faju voilà noonu la demee. maintenant tu es à 100% de tes moyens donc il faut que Bathie Seras ñëw te buy ñëw il faut mu ànd ak victoire. waaw loolu la demee nag. noonu la demee barke alxuraanu karim maa ngi koy ñaan maa ngi ñaan promoteur yëpp. waaw xam nga ñi fi nekk ak ñëpp ak kii garçon meng xam nga maa ngi koy ñaan ak Pape Dou Fall ñëpp maa ngi leen ñaan ñu tëggal sama lamb stade bi mun naa koy feesal. stade Demba Diop 35000 places la xam nga. waaw stade bi 25000 places la. man su may bëree booy ñoo koy feesal booy ñoo koy feesal. incha allah. Balla Boy Niang. waaw 200% Pikine yow ni nga lay taxaw. waaw man du ma si dem ne Aliou moo si dem quoi mais dem naa si benn yoon laa si dem quoi. waaw benn yoon laa si dem. Boy Niang Balla nan nga si ban jàngal nga si def
andi woon nga am na loo conseillé woon Boy Niang. waaw xam nga Balla dañuy waxtaan rek Balla borom baax la. waaw ku xamul Balla moo xamul Balla man xamante naa ak Balla Gaye kii moo ko doon wax Xaadim Ndiaye keroog maa ngi koy seetaan muy wax Xaadim damaa toog ak Balla Gaye boo yóbbu wër mbër yi baax si adduna yëpp. barke alxuraanu karim jàppal Balla Gaye maa la ko wax nii. man du ma dem si benn ginnaaw mbër di waxal mbër. du ma dem si benn mbër di waxal mbër. waaw mais Balla Gaye dama ko xam daf maa xam. Balla Gaye borom baax la mais nag bu dul loolu man Pikine laa dëkk. waaw fii laa dëkk ginnaaw raay. man fii laa juddoo fii laa juddoo. boo jégee raay bi rek. boo jégee raay bi. boo jégee raay bi nga jox ñaari koñ ngay dox rek sama koñ ngay yem. fa laa juddoo fii laa xam nga sama gaal fii laa juddoo. te Boy Niang dem fii la juddoo. ma dëkk biir Pikine. muy bëre biir Pikine ma dëkk biir Pikine. ñu xamante ma ak Boy Niang. su may conseil kenn laa war a conseil. su ma soyoon Boy Niang da koy daan ba toog si biir. yan relation nga mujj am ak Balla te bëri ngeen yan relation ngeen mujj am. maag Balla ay gaañ nañ lépp ay gaañ nañ fu ma romb dina nekk si jàmm. fu ma romb sax moom mooy arrêté. Balla Gaye moom. li may wax si moom borom baax la ko. yow Boy Niang seen diggante. Boy Niang sama lépp la. sa lépp la. sama feebar bi. waaw moom ñëw na fi ñëw di chaque jour mu fi ñëw. maa ngi doon dégg loolu chaque tabaski moom mooy jëndal xar du ma ko wax sax damay ñëw rek xar bi gaara nii man Boy Niang lan laa ko mën a fay. Boy Niang mënu ma ko fay dara si àdduna barke alxuraanu karim loolu laa lay wax nii. te am na mbëri bëri ñu ngi Pikine di bëre. man maa leen di yàgg di defal. di yàgg yëg sama oto di leen ko abal 3 mois. dëgg la mais nag wax moo baaxul. Eumeu Sène sama gaayan la sama lépp la. Eumeu Sène tamit ku baax la mooy magum Pikine la Eumeu Sène. mooy suñu mag la. suñu lépp la Eumeu Sène. maa ngi déggante ak moom lépp la suñu lépp la daal mooy magum Pikine. moo ñu mun a tegaat si yoon xam nga. moom yàlla def na ko ba ñu jël nu mu tudd roi des arènes xam nga. moo ñu war a tette xam nga. tette wàññi ñun ñëpp comme ñu siy yem xam nga mun a jël roi des arènes Eumeu Sène si la bokk quoi. yow Ama Baldé. Ama Baldé sama lépp la. sa lépp sama lépp la. da ngeen gisee. Ama gën naa ko gis nag. yow yaa may laaj nii quoi. laaj nga ma si Eumeu Sène ma nga wax. laaj nga ma si. Boy Niang ma wax. nañ bàyyi wax ci. nañ bàyyi wax ci mais ñooy wax diggante Boy Niang Modou Lo Ama Baldé Modou Lo yow loo si sa xel lan mooy sa xel. waaw li sama xalaat daal mooy lenn comme ba Modou Lo ak Ama ñoo waroon a bëre. Modou Lo dem ba si biir feebar. Ama toog si biir waa CNG woo Ama. naka yow yeewi nañ la mun nga dem nga jël beneen combat quoi Ama dem nag jël beneen combat. léegi ba mu jëlee beneen combat ba war koo bëre. Modou Lo tam ñëwaat ne moom wér na. ñu ne ko tamit mun nga bëree tam ku la neex. si Ama la Ama moo bàyyi combat am dafa amee blessure nangam sangam mais Modou Lo tam mun na jël Boy Niang. mun na jël Boy Niang dara nekk si. dara nekk waaw. loolu yàqul Pikine. non yàqul la muy ñu koy yàqee. ñu xamul. waaw ñu bëreewul. ñu bëreewul. ñoo fi nekk di wax na ay Pikine nangam sangam mais ñiy bëre ñun xamante nañ seen biir. Boy Niang bu bëreewul ak ñi kan lay bëre. kan lay bëreel. daan na géej waay ñëpp. la de guerre kese la fa daan. mais Boy Niang kan lay bëre te Ama ak biir Gris Bordeaux moo taxawoon. Boy Niang bu war na bëre Modou Lo. dara nekk si loolu dara nekk si waa Pikine ni si wax dara gars yi dañuy toog nii rek. dara nekk si combat boobu da nga siy sot bu baax couronne bi dugaat Pikine. non bu dul loolu sax. waaw bu dul loolu man ak Modou Lo sax du ñuy déggante man Pikine laa dëkk laa la Pikine. yow Modou Lo yéen a ngi. dañuy déggante. yow moom. barke alxuraanu karim maa la ko wax nii barke alxuraanu karim. loolu da nga fekk Lac Rose wala yéen a ngi. non dañuy déggante nii si kaw kóol la ñuy déggante ñu suñu gisante nii. te gaañ la quoi. waxoon naa la ko ay temps. waaw maag Modou Lo ak Papa Sow toog maag Modou Lo bokk nañ ñuy lekk. bokk nañ lekk bokkati lekk. bokkati lekk loolu laa lay wax si Modou Lo. lan nga mën a wax si Modou Lo si wàllu mbër. waaw Modou Lo mbër bu xañal mbër bu xañal la. Modou Lo dafa xarañ. te dafa mën a bëre. damaa yàgg a toog ak Modou Lo. damaa yàgg a toog ak Modou Lo. damaa yàgg a toog ak Modou Lo muy demee ay mbapat. maa ngi moom ñoo doon toogandoo. buy dem mbapat foofu lay jógee nag maa ngi dem si mbapat. bu ñëwaatee lendemain day wax moo daan mbapat bi yëpp moo daan mbapat yi. ma ne booy bi mën a bëre la. temps maa ngi moom ay gaañ nañu woon quoi. waaw noonu la demee quoi. Boy Niang mën na yëngal Modou Lo. Boy Niang amul ku lu mu lu dox mënul yëngal Modou Lo Boy Niang amul ku yëngal Balla Gaye kooku mën la yëngal Modou Lo làmb daal yàlla mooy dogal loolu laa lay waxaat man li ma gëm loolu laa lay wax yàlla mooy dogal lu war a am si kaw suuf gars yi nangu ñu dégg affaire boobu gars yi nangu ko dégg lu am si kaw suuf yàlla moo ko dogal
gars yi nag buñ bañee ñoom la si ñoom la rek ñoom ñoo bañal seen bopp mais yàlla mooy dogale man loolu laa gëm sama àdduna ba ma nekkee booy ba léegi man loolu laa gëm loolu moom waaw loolu moom moo may li barke alxuraanu karim lu nekk yàlla la comme ni ma koy waxee nii rek ba ma jugee si làmb ji ma jugee woon nii accident naa fi si auto lu nekk bu neexoon yàlla tey yi may toog nii du ma wax ba ma feebaree gars yi ne bàcc mënul wax bàcc dafa kii ak nanga sax am na ñu bëri dañu ma woon fekk dañu ma woon fekk si sama gàlle dañu ma woon fekk ma taxaw sama gàlle ma taxaw di wax ak nit gars yi dañuy romb seen oto dañuy freiné seen oto kii ka la bàcc man leen waaw man la ñu ne ma loolu lii mënul nekk lii mënul nekk man leen lan la ñu ne ma taxawal ñu photo la jox la 50 000 man leen lu tax ngeen may photo di ma jox 50 000 lan la ñu ne non dañ lay photo bu ñu la defee ñu yóbbu ko suñu atelier ñu leen bàccee ngi nii li ngeen di wax si bàcc yëpp ba léegi sax am na ñoo xam ne naan bàcc mooy loolu waaw loolu baax na mais bàcc yi sa diggante ak Siteu du ma dégg mu ngi wax Siteu tamit sama loolu laa lay wax su ma waxee si làmb mooy loolu quoi bu ma si wax ay Siteu sama booy la sama lépp la Siteu bi sama booy la sama lépp la Siteu yàgg nañ combat yi xanaa combat bu mu amante Papa Sow laa ko gisul ak combat bu mu amante ak Jos ak combat bu mu amante ak Guy gi laa gisul Siteu guddi yooyu rek mais avant da ngeen doon gisante yëpp combat yi mu am yëpp ñoo doon gisante ni ak kii ni ñooy daane nangam sang góorgóorlu maa ngi moom ay gars yi nañ barke alxuraan kan dañoo yàgg a toog si néeg du tey du suba mënu ma wax affaire yëpp sa diggante Ada Fass xam nga ko Ada Fass xaw ma ko si làmb ji laa ko xamee noo ko gisee mais Ada Fass xamuñu ko kay ma wax la xamuñu Ada Fass non non mënuñu wax ci Ada Fass dara dëkkuñu mu ñoom moom dëkkuñu waaw yow la yow xam nga Ada Fass da nga xam Ada Fass yow da nga koy dégg barki alxuraanu karim billahi wallahi taalahi benn combat laa gis ma xam ni comme gars yi ñoo ko siiwal comme lu ma la waxee journaliste yi ñooy siiwalaate ñoom ñooy waate loolu laa la si wax si journaliste yi la si combat mais xam nga ma la benn affaire xam nga kii lamb li ko journaliste yi joxe moo baaxul mais Ada Fass keroog ba mu daanee bu daanoon kii Zarko mais waa lamb ji ñëpp ay yëg ni Ada Fass daan na ñëpp a koy yëgandoo mais Zarko ba mu ko daanee affaire dafa ndaw quoi ni ñu ko defee dafa ndaw quoi loolu laa lay wax ni Ada Fass nag keroog si combat kii bi laa koy doog a xam ak signature li mu def damay moo bëree kii la daan nu mu tudd sax non Coly Faye léegi ba ñuy wane lambam si lañ koy wane muy daane Coly Faye si ñaari lamb yooyu laa ko xamee barke alxuraanu karim xaw ma ko billaahi mbooloo mi ko topp nii mel ni bi sa départ waaw loolu la demee nag loolu la demee de léegi damay waxaat benn affaire dama lay wax stade bi daa ndaw stade bi 25000 places la 25000 places la Zarko am na ay supporters moom tam am na ay supporters ku nekk 12000 rek la 12500 12500 stade bi bu ñu boole woon ak Ada Fass da ngay jël kon avancé man maa ngi xaar rek combat laay xaar maa ngi xaar Ada Fass dañ ko jox fii Bathie Seras numéro 2 maa ngi moom ñooy ànd dem na France Ada Fass ñu ne ko kooku kuy daane mbot du ko jël mu daw combat boobu kii xamul Ada Fass bu bëggee bëre na ñëw fi am na ay boy yu mën a bëreel ñu bëre ak benn man si na ma jël bu waa mu jël ma sax man sax pare naa pour Ada Fass day mil mi tey bu ñu la joxoon seet woon jox la avance Ada Fass avance laay xaar damaa bëgg a dugg si waat si làmb ji loolu laay xaar nii mais du ma wax nii kenn dañ ma jox avance rek maa ngi sama gal barke alxuraanu karim su ma joxe avance dama koy lekk barke alxuraanu karim ak mbër mu mun a doon avance laay xaar nii billaahi wallaahi tallaahi kon daal sërëtul du yomb waaw loolu laa la wax du yomb barke yàlla du yomb boo fi ñëwaat beneen yoon boo fi ñëwaat neen lay demee tey barke alxuraanu karim billaahi mais mënu ma la bàyyi te waxoo ci sa frère bi gaañu kii laay wax mooy kii waaw loolu laa bëggoon ubbee sax muy Cheikh Tidiane ndeysaan xale bu baax waaw loolu la demee xale bu baax xale bu am jàmm ñëpp la yéen a jàmm Cheikh Tidiane barke alxuraan karim léegi nag ma wax la depuis ba Cheikh Tidiane gaañoo ba léegi dama ko waroon xalaat di ko xalaat toog naa si lu mot ay 15 jours yoo xam ne génnuma sama gàll dama la ko doon wax chaque jour depuis boobu ba léegi nag si laa commencé entraînement chaque jour maa ngi géej maa ngi fii barke alxuraanu karim billaahi wallaahi taala dafa fooroon barke alxuraanu karim te boobu booy boobu dafa déggal waa ginnaaw raay xale sax da koy déranger xale sax bu ko woowee day taxaw booy bu baax moo nekk noonu sama booy la waay booy bu mën a bëre bëri naag wuli bëri naag wuli xam nga loolu mooy bëre quoi bëre dafa am dóorante am jàppante xam nga laal li ma koy waxee mbëri li ñuy bëree nii instant nii mooy loolu da ngay ñëw rek tax def ni sa loxo
xam nga di kii ba arbitre bi soufflé jox li kii victoire wala joxul kii du victoire xam nga mbër yu njëkk yi doon ñu bëree noonu dëgg la comme Cheikh Tidiane boo xoolee lambam waaw Cheikh Tidiane lambam yëpp da koo xeex lambam yëpp da ko xeex bëru amateur wooy maa ngi koy ziare di ziare papam di ziare yaayam di ziare famille bi yëpp maa ngi leen di ziare bu wér a wér sama boy sama xarit fu mu jugee nii yàlla na ko fu mu jëm nii yàlla na ko gënal fu mu jugee nii yàlla na yàlla oyofal suuf si kawam xara ko àjjana firdaws àjjana bu gën a kawe si barke alxuraanu karim loolu laa koy ñaan Cheikh Tidiane looy tàggatoo say fan waaw maa ngi nuyu ñëpp di nuyu waale ñëpp maa ngi nuyu di nuyu waale Tayib di nuyu waale Tayib di nuyu waale Tafa Bourguina di nuyu waale Babacar di nuyu waale Sam maa lay nuyu monsieur le maire Waly kaay jàpp si écrit bi maa ngi leen di nuyu ñëpp maa ngi leen di nuyu di nuyu waale sama yaay di nuyu waale sama baay di nuyu waa écrit bi yëpp maa ngi leen di nuyu incha allah. ana tengaade beeg meew bi. ah bu ma ñëwaatee rek léppay ñëwaat bu neexee yàlla yonent bi incha allah rabbi léppay ñëwaat. waaye dëgg wax la Pape Ndiaye. vraiment kontaan nañu. di mooy bàcc retouram incha allah léegi loolu laa bëgg de. digganteem ak Zoss avance bu ma jox ma jël. wala avance Ada Fass. waaw yàlla baax na. baax na ku ñëw rek ma jël ku ñëw rek. ma jël ko waaw. mais su diggante Ada Fass yomb de. waaw du yomb dafa mën a bëre comme ni koy waxee comme journaliste ñu ko ajee ba kii. te mën na bëre man mën naa bëre. waaw mooy loolu. na ñëw rek na ñëw rek ah. Bàcc pare na contre Ada Fass dégg ngeen loolu mooy déclaration bi. déclaration Ada Fass. ndeysaan loolu lu du yomb.